بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سنبك جلتي نيغلين نوي بو باخ دي لين زياره دي لين بال اخ بو باخ دي لين بال ñaan sunu borom bi nga xam mo am jéggal yalla nako yalla boole defal bi jaahi wujudi sallallahu alayhi wa sallam ñu bal war ak ñep ci darsi yi nga xam ne tabarakallahu doon nañ ko joxe ci weeru koor gi tey jii nag ñu nekk ci guddig laylatul qadr muy 26e jour nekk guddig laylatul qadr gi nga xam ne sunu maam Seydil Hadji Malick moo ñu tànnal guddig 26 mu nekk guddig 27 mu nekk 26e jour ma wax démb ni la inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadr ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل عمر سلام هي حتى مطلع الفجر إنا أنزلناه في ليلة القدر يلا أندلنا ولا دكنا ليلة القدر في ليلة القدر سجد ليلة القدر ليلة القدر جوجنا خير موجن min alfi shahrin junni weer boo calculé junni weer dana dem 83 ans yu am teg ay weer xayru min alfi shahrin tanazalul malaikatu nag yemu ci guddi googu malaaka yi dañuy wàcc tanazalul malaikatu war ruuxu ànd ak jibril fiiha war ruuxu fiiha bi izni rabbihim ñuy tudd seen borom malaaka yi dañuy tudd seen borom moo tax yow miy seetaan di déglu di toog di nelaw ci guddi laylatul qadr wóorul parce que man naa la wax lu dugg laylatul qadr ci la programme ki nga xam tabarakallahu dafa bëgg borom kër xam naa ne dina am ñoo xam ni danañ ci sawar pour déglu ko dina bëgg borom kër lépp loo xam ne ñaan nga ko fa sunu borom dana la ko defal xayrun min alfi tanazzalu malaikatu war ruux fiha bi izni rabbihim min kulli amrin nag ci bépp mbir moo tax man la mbir moo mën a ñaan bu mu mën a doon na nga góorgóorlu def sa say ñaan bu baax a baax te xam ne sunu borom malaaka yi ñu ngi lay déglu wa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya nag hatta matla'il fajr noonu lañ koy toppe di ko wax andi ay yiw di ko wax ba guddi gi ba fajar ñu door a dem yóbbu dossier yi kon yow mi nga xam ni yaa ngi seetaan galsen7.com doon seetaan sunu jataayu koor na nga gën a góorgóorlu bul fàtte nag xasida bi ñu jàng yépp sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu shahru ñetti araf la muy shiin hal kubeer ra shiin bi sëriñ Babacar Si ni la shafa kulla qalbin zi salimin taabada min allahi dayfun mukram shaa isbada firiroon naa la ko al kubeer bu ñu wax ni huwa zairul aati lana kulla rahmatin wa xayrin والسعد والمنى وكذا الهدى راقي مرق رياضة هذا الضيف النفس عجيبة ومن أمر ربي يشير الناس في العالم شهر بجيح مدور لأن رمضان راقو نجكبي مو وخلاني لا سي رمضان بي بس أمنا بين رابو حم مو شهر بي وحنا على رمضان رياضة هذا الضيف النفس عجيبة ومن أمر ربي يشير الناس في العالم بين الرابي مولا رضا الله في تعظيمه كل ساعة وإكرامه إن المضيف له الجدى بوجه سرابي غرم سنين مراضي به الشهر المعظم قدره غخمني سنو برم مراضي به الشهر المعظم قدره يصوب به من بالبقاء تفرد مدورا نيوسي بوني را ما ضار موي ديلغي ضفل عجرة للتضعيف عند إلهنا فباليد لا توكل سرمدا لا توكل الأجر سرمدا كون يوم ميغا خام ياغي سيدان chaque jour ma di la wax bayit boobu wax na leen sëñ Babacar nee na dafa la ajra li tadrifi inda ilahina fabilyad bul fàtte fabilyad de la tawkilul ajra sarmada sunu borom may li muy bari fay gi du ko wékki ci loxo kenn moom mooy ñëw fayal ko boppam su ko defee boo jógee si dagg yi nga yem si alif bi nga xam ni moo xëcc ramadan alif googu mooy ata asrun fil amri min xayri rusulihi kan la nag
muhammadin mahmudi zi sidqi wa nada mu door la indil nuun gi mooy naja kulla mar'in saimin wa huwa qaimun wa xaada min arrahmani afwan muabbada kon nañu gën a góorgóoru te xam ni insha allahu taala tey ñi ngi kafantin insha allahu taala ci bis bii nga xam ni mooy guddi laylatul xadr bi fa la ñuy defee waxtaan insha allahu taala ànd koog suñu waajur Baye Laye Gaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar waaye nag di nuyu tabarakallahu ñii nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di kilifa yi muy Baye Diop ak Hadj Babacar Mbaye Fall tabarakallahu ak xale yi ñi nga xam ne ñooy suñu compagnon de lutte mooy Hadji Fari Hadji Iba Diop tabarakallahu Hadji Amadou ak ñoom soxna Dior soxna Ndeyru ba nga xam ni ñoom ñooy suñu compagnon de lutte kon nañu xam ni bis bi nelaw ko wóoru tanazalu malaikatu war ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin loo xalaat rek sa xel ma nga ci guddi laylatul xadr salaamun hiya xatta matla'i fajr noonu lañ koy jàppoo ba fajar gi xar ñu dellu door a wax ni tabarakallahu ñoom kat ñu ni malaaka yi naan yàlla kat sa jaam bi moo toogoon doon la ñaan kon ñaani yàlla na yàlla def lépp nangu bi jawuju sallallahu alayhi wa sallam ñu fekke ay déwéni déwén te wóoru la yow ndax di nga fekkee déwén am déet te boo ñaanee ñaan yàlla mu jéggal la say bàkkaar nga ñaan yàlla xéewal ci sa liggéey loo mën a ñaan suñu borom may la ko kon yow bul nelaw bul yandoor na nga jàpp ba set guddi gi nga fanaanoo wax ni allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna di nuyu suñu caméraman tabarakallahu Hadj Souleymane Ndiaye di nuyu bu baax kii nga xam ne tabarakallahu mooy suñu wóllëre di tabarakallahu Hadji Talla Cissé tabarakallahu ak kii nga xam ne mooy Hadji Abdoulaye Ndione ak kii nga xam ni suñu soppe suñu lépp mooy Hadji Makhtar Dia tabarakallahu xam ko ci engagement ci diggante mooy galsen7.com bis bu ne mu duñu suivre ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu si beneen numéro nga xam ni affaire bi wiire na jeex na waaye nag jeexul ndax ñaari fan sax taxul mu jeex wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu